jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye yow kii du Mor Xobar xanaa di yow yaay garder George de George nga xamante ni njombe gu mu def si digg dëkk bi ndax sama doom la ëmbal yow ma wax nga taxaw si buntu këram gi ak sa jaasi ju ngande ji fan yëpp maa ngi la gis nga yor sa jaasi ji. gis nga yow fëccee laa la wax yaa ngi muy bëgg moom George boo ko yow maa la gën a xiif George fop waaw lu muy wër George du ko wër une semaine ngi nii maa ngi taxaw si buntu këram gi di ko xaar mu génn mu bañ a génn suy génn ma koy rey une semaine doom la ëmbal ma sama ñaari doom la ëmbal ba pare këram gi ay ngeen di xaj ñoo nekk si biir maa dugg xaj yi dàq ma yow taxaw fii waaw te boobu ba léegi lu mag fukki xale ak juróom yu jigéen yoo xam ne dàq naa leen fi léegi kër George gi xale yu jigéenu dëkk bi nu ngi koy rag ko hôpital jaxaaw ba rek ku ñëw ma dàq nga dellu sa kër ndek sa kër bàyyi waaw George ngi si biir moom nangul génn ay xaj dafa bàyyi waaye moom mi du génn te xale bu jigéen du ko fekkaat si biir waaw génn wàllu koñ bi yëpp ëmbal na leen chef de quartier nag yàgg naa fat mais mi ngi doo am daj waaw kii mu fat ëmbaloo ko la zi la xëy xanaa moom de sañul loolu moo xaalaa nit bu jógee sa àll ba rek ngeen may ko téeree dëkkal ko ndax xaalis bi mu yor rek yaag chef de quartier bi xamoo leen fu mu juddoo xamoo leen fu mu yaroo xale yi dëkk bi yëpp ëmbal na leen maa ni bu ma tooñ naa ma yàgg chef de quartier waaw lépp chef de quartier la lépp moom la parce que kii ba mu ñëwee si dëkk bi ni day bëgg sañ si dëkk bi dañ ko may terrain waxa chef de quartier moom Mor Xobar loo si xam ma ni ko kii fugitif la may nduróol waaw man maa yàgg seetaan film waaw ñooñu ti rëcc si prison yi la may nduróol ci kaso yi ñooñu ti rëcc di daw wala ñu def gaaf seen dëkk daw dem beneen dëkk moom la may nduróol chef de quartier ni ma non non bàyyi li ngay wax waaw ndax waa ji bokkal na ko fukki junni man fukki junni yooyu ñetti téeméer la ma si jox ñetti téeméer kese laa laal te mën naa ko delloo te laal na xale yi dëkk bi yëpp saf doomu chef de quartier moom kese moo fi ëmb waaye de yow xanaa yéen tam sañoo kaa rey boo ko reyee ñu mu ëmbal ñu seen doom yi fan la ñuy amee papa dama ni la nañ dugg si biir këram gi waxtaan ak moom bu bañee nu xool ñu def yoon a ngi fi maa ni la kii ku ëmbal da ngay perte parce que kii dund tubaab lay dund waaw bu ma yëgee sama doom ëmb na ma daw dugg si këram gi ay xaj dafa bàyyi ngan di xaj waaw vie fou la ma wax vie fou suñu nasaraan la ko làkk ma la koy teg solof waaw dañu man sàcc laa loolu la xaj dàq ma génn dama ni nga teg jaasi ji sa jaasi ji yéen tam gudd na lool dama ni George mi mënunoo jaaxal nañ ko lijjantee neneen na dul nii nga ko bëgg a lijjantee bii moom mooy mujj moom ma ni lijjante bi lenn la wax jëru muy gudd muy gàtt fii laay xaar mu génn ma dagg ko si digg bi waaw ñëpp noppal dootul ëmbalati kenn jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook